Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération, Gabon Production a réussi de devenir une maison de production inédite. Ay photoshooting dans un studio autrement, ay photographie xarañ lool, des appareils de la nouvelle technologie. Ainsi, Gabon Production est la meilleure maison productrice du Sénégal. Des photos artistiques, photos de carte d'identité. Vous les amis, vous les couples, venez obtenir de très magnifiques images. Pour tous vos événements, Magal, Chant, mariage, réception, petit star anniversaire. Contactez-nous, nous allons découvrir ces événements avec de très belles images, des vidéos à haute qualité. Oui, c'est bien possible à Gabon Production. En outre, dans le cadre de vouloir servir la population sénégalaise, sur le plan économique, social, culturel et religieux, chaîne Boumagbi Académie Médine TV est à votre disposition. Avec des informations qui vous seront livrées à temps réel. Ay journalistes ak caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 ou à 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر للمؤمنين إنك الهادي المسير أذهب أمرا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن أذهب أمرا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسمن أذهب ليس يقول محسنا يا سسمن نبذنا بأبدل الإيمان فلتلقي جميع بالأمان حفظنا به وباللسان فلتغسل كل عن الملام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér di leen nuyoo ci bërëb bii nga xam ne mooy bërëbu Seydina Omar Bousso muy fii ci Touba Guédé di leen wan ab liggéey boo xamee ni mën naa ni caméra yaa ngi nii di ko jël muy liggéeyub jumaa ji nga xam ne mooy liggéeyub jumaa Touba Guédé ji nga xam ne maanaam moo nekk nii nga xam ne ci lan taxawee nii di leen présenté li nga xam ne fii la liggéey bi toll mooy état de travaux bi fi mu toll nii. léegi nag ñu ngi nii ànd ak président bi nga xam ne mooy président wu enfant de Serigne Omar Bousso yi mooy sët Serigne Omar Bousso yi nga xam ne seen daayira bi ñoo taxawal daayira boo xam ne sët Serigne Omar yëpp ñoo ko seq ni ci nii liggéey bu am solo ci kër gi. ñoom nag wax dëgg yàlla biñ ñëwee ci bisu màggal gii ñu màggal ba ci ngoon gi nii dañ ne faaw dañuy ñëw ci jumaa ji visiter jumaa ji xam état de travaux bi fan la toll ak tamit gën a mën a soññuwaat jullit yi moo xam mbokki taalibe yi la moo xam mbokki jullit yi la moo xam fu mën a nekk rek ñu ngi leen di soññuwaat ci jumaa ji bu baax a baax ni gën cee góorgóorlu te xam ni liggéey la boo xamee ni moom liggéey suñu borom la boo xamee ni lu ci waay def rek mën naa ni defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal ndax man amila saalihan fa li nafsihi maanaam lu baax moom lépp lu ci waay def rek manees naa wax ni maanaam defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal. ni àndoon nag Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo njëkk a toog xalifa Serigne Omar Bousso moom lañ àndal nii ànd ak tamit ni mën a lim ci jotaay bi tamit ñoo xam ne ñu takku muy Serigne Bousso moom sëñ Amdi ak sëñ Moustapha Bousso moom sëñ Cheikhouna ak sëñ Abdou Lahad Bousso moom sëñ Amdi ak mboolem njaboot gi daal mënumaa lim parce que ñi fi teew ñëpp bëri nañ te takku nañ lool waaye nag yéene ji ak mébét bi du lenn lu dul sunu maam ja la mu mébétoon te
te bëggoon mu am fii ci Touba Guédé mooy jumaa te loolu maanaam Serigne Touba maanaam moo ko dëloon fii bërëb bii ñu taxaw di wax ak yéen na ngeen xam ni Serigne Touba julli na fi nodd na fi bërëb la bu sell bërëb la boo xam ne bokk na ci bërëb yi gën a sell ci Touba muy Touba Guédé léegi nag ni ñëw fii ci bërëb bi nag war leen a jox président bi nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Bousso bu paree tamit ni jox leen promoteur bi nga xam ne moom mooy yor travaux yi mu ni koy wax Talla Thiam ak tamit architecture bi nga xam ne maam nekk fii mu ni koy wax Moustapha Sylla nga xam ne pour l'instant nii ni ngi toll ci benn étape boo xamee ni maanaam yeneen galerie yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji kuulee nañ ko ba pare léegi biir jumaa ji moom lañ war a defal ay rangement fexe tamit poto yi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji poto yi ni rallongé ko mu jug defar arc yi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji defar tamit séenage yi nga xam ne maanaam ci élément yi nga xam ne élément de coulage bi ci lay jàpp bu ko defee léegi rangement biir jumaa ji mën a pare bu rangement biir jumaa ji ba pare ñu doog a dugg ci li nga xam ne mooy coulage nga xam ne liggéeyu jumaa doonu loo xamee ni maanaam da ngay ñëw rek ne bëri rek defandoo ko ndax dafa day jël xaalis bu bëri te sëriñ bi da koo liggéeyee noo xamee ni maanaam liggéey wi nga xam ne maanaam mooy liggéey wi gën a mucc ayib ci wàllu liggéeyunu maçon ci la ko sëriñ bi liggéeyee moo tax lu ci ne dañ koy def étape par étape dañuy jóge fii dem fii jóge fii dem fii jóge fii dem fii kon fi ñu toll nii daal mooy defar poto yi defar arc yi defar sénage yi jumaa yi daal di raase biir jumaa ji daal di raase su ko defee su boobaa ni jublu ci kuule ko rek léegi nag Serigne Cheikhouna Bousso mi nga xam ne mooy président daayira Sër Sëñor Bousso yi ne moom lañ bëgg a jox kaddu gi bu ko defee mu am ay kaddu yoo xam da ko ciy sànni gën a soññiwaat mbokk jullit ak mbokk taalib yi ni gën a farluwaat ci li nga xam ne mooy liggéey jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Serigne Omar Bousso nekk fii ci Touba Guédé auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka li kaddu yi ba tey wax yëpp suñu Aliou wax na ko suñu rak sëñ bi dañoo fa yebal bi ñu màggalee tëj ba ci ngoon gi ñëw visité jumaa ji xool fi liggéey bi toll man ma ànd ak afaadu sëñ Omar Bousso yëpp daal ñëpp ñu ànd ñu di xool liggéey bi fi mu toll pour ñu xam naka lañ ci gën a mën a tàbbee ndax kat sëñ bi kat moom ku ñëw da nga gis aw yoon li naan ku ñëw ku dox nga dem ku doxul nga dem sëñ moom mi ngi dox liggéey bi ku ñëw gis fi mu toll sa xol dana sedd sa xel wala dal nan xam liggéey bi liggéey suñu borom la wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa kon suñu borom moo ko moom nan xam ne nag këru sëñ Omar Bousso la ndax sëñ Omar Bousso la ko yàlla cërale ci am péncam kon lii sagub Touba gépp la waa sagub waa Guédé la sagub képp ku sant Bousso la wala nga yaakaar Bousso bi kon dañ soññi ñëpp ñi nga xam ne daal suñu borom ñor na leen ñu ngi leen ci woo leen gën a soññ ci liggéey suñu borom bii nga xam ni sagub sëñ Omar Bousso la ndax sëñ Omar Bousso kat ku ne xam na pëseefam ba muy liggéey fii jàkka si njëkk a liggéey jàkka ci dëkk bi ci la bokk ginnaaw jumaa ji mag gi kon nag pëseefam moo ko mayoon kon nag ñi ngi soññi ñëpp kaddu yi daanaka da nga koy tënk ndax sëñ baa ngi soññee léegi dañoo soxla pour mën a yeewu mbooloo bi moo daanaka kaddu dañ koy gàttal ñi ngi soññi ñëpp di am xel mu dal di ñaanal suñu Moustapha Bousso mu yàgg fi lool wax dëgg yàlla sagub kër sëñ Omar Bousso la ndax ku ñëw gis liggéey bi fi mu toll xam ne liggéey bi liggéey bi caaxaan def na ci lu mën ak lu mënut lépp ngir sagal sëñ Omar Bousso di liggéeyal suñu borom kon ñu ngi soññu ñëpp daal sët yeeg taalibe yeeg mbokk yeeg ñëpp rek ñu ngi leen soññi ci liggéey bu mag bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp leen nuyu di ñëw di expliquer état avancement wu travaux jumaa Touba Guédé gi xam ne maître d'ouvrage mooy sëñ Amdi Moustapha Bousso jiital ci ay njabootam ku ci mel ne sëñ Aliou Bousso waaye dama fiy taxaw nag di dënk samay kàddu di wax samay kàddu yu bopp ak kàddu yi nga xam ne moom laa àndal bokk liggéey bi di ci jiital ku ñuy wax Moustapha Sylla mooy architecte bi nga xam moo def conception yi def tout ce qui est dessin si jumaa ji ak sama mbokk jullit yi mi ci àndal nga xamante ne kii sama ginnaaw nii di wax Amdi mooy coiffeur bi lépp lu mu fi liggéey ci arcade ci loxoom la jaare ak kii di sama ndijoor nga xam moom la ñuy wax sëñ Assane Ndiaye tout ce qui est ferraillage boobu moo fi liggéey donc état bi daal nii la toll def nañ 50% des travaux donc bu desaat yeneen 50% des travaux qui restent yooyu la ñu nekk nii actuellement ni ñu nekk ci liggéey intérieur bi maanaam rallonger tout ce qui est poteau yu nekk à l'intérieur de la mosquée defar les arcades et de suite ñu accéder au plancher loolu moo nekk dernière étape bi nga xamante ne mooy tax jumaa ji yëpp couvrir mën a tëju daal waaw ñi ci woo mbokk jullit yëpp nag comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek noonu lañ koy tënkee di ci woo ñëpp rek te xam ne lii liggéey boo xamante ne suñu borom moo ko digle te bépp jullit bu bëgg a raw bëgg am tuyaaba
def sa ñaq def sa doole ak sa xalaat sax da ci am solo donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme sëñ bi daa woote ñu bëgg a tënk wax ji rek yàlla nañu yàlla boole daal jàppale ñu may ñu fekkek tal ba liggéey bi jeex suñu ay loxo. sëñ Talla ñu ngi lay siyaare di siyaare sëriñ Amdi Bousso di ko ñaanal mu gën fa yàgg te gën a wér ba naal bi mu naal mu àggale ko ba jéggal ko suñu borom ñu koy ñaan bu baax sëñ Talla ñu ngi lay sant bu baax wax dëgg yàlla sant nañ la bu baax ndax liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi ñoo ko ànd wante gisuñ ci lenn loo xamante ni loo ciy doxee loo xamante ni naan lii boo defu nii def naa teg nga ko ci wàllu xam-xam wér na ñi nga xam ne yàlla dogal na ànd nga ko ak ñoom it xañ na ku leen fi romb da nga leen xeeb wante suñu borom dafa ci ñoom xam-xam boo xam ne nii doy loolu nga leen wóolu nga leen ba tax nga ànd ak ñoom ci liggéey bi lépp loo ciy def it da nga koy diisoo ak ñoom it ñoom it ñu jël la teg la ci suñ kanam luñ ciy def it ñu dikk na la taalal lu ñuy def nga ne nangam ak nangam loolee duñ ci am leen lu ñuy discuter ak yow kon loolu na ñu ngi la ci sant ak sa yaatal ñu ngi la ci sant bu baax te lay ñaanal nga dem ba àggale ko bay jébbali caabi yi te ñu ànd ko di ko jébbal sëriñ bi ci kanamu sëriñ bi ci barke suñ Tuubaa barkeb Seex Ibra mi ñu gëm mina sayaatini fa sukri asma wajaba suriya ila rahmani almaliki rahimi sil asmani karamani fi mawdi wa baladi. Bienvenue dans votre maison de production GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération, Gabon Production a réussi de devenir une maison de production inédite. Ay photoshooting dans un studio autrement, ay photographie xarañ lool, des appareils de la nouvelle technologie. Ainsi, Gabon Production est la meilleure maison productrice du Sénégal. Des photos artistiques, photos de carte d'identité. Vous les amis, vous les couples, venez obtenir de très magnifiques images. Pour tous vos événements, Magal, Chant, mariage, réception, petit star anniversaire. Contactez-nous, nous allons découvrir ces événements avec de très belles images, des vidéos à haute qualité. Oui, c'est bien possible à Gabon Production. En outre, dans le cadre de vouloir servir la population sénégalaise, sur le plan économique, social, culturel et religieux, chaîne Boumagbi Académie Médine TV est à votre disposition. Avec des informations qui vous seront livrées à temps réel. Ay journalistes, ak caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 ou à 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.